doomu Sénégal yëpp bég nañu sant nañu it suñu borom bi di def ñu teewee ko ndax romb nañu ci jamono yoo xam ne que metti na woon lool kon bu fekkee nag tey jii fekkee nañu feet bi dañuy sant suñu borom bi mu di feet boo xam ne que ñu war cee bëgg war see kontaan feet bi simple na rafet na wane na aussi kaaraange bi nga xam ne que réew mi am na ko ñu yaakaar ci sécurité te it gis nañu force de défense et de sécurité bi gis armée bi maanaam mu doon lu dal xel fi mu ne daal li ma ci mën a wax ci gàttal moom moo di yan na jëm kanam te yan na yàlla aar sénégalais yi boole xol yi nit ñi juboo te it liggéey ndax réew mi mën a jëm kanam. ok xam nañ ne fête de l'indépendance c'est un moment de cohésion boo xam da ko war a indi lan ngay lancer. wax naa ko nee naa léegi ci laa daane nekk xol yi ànd nit ñi juboo maanaam jublu ci li nga xam ne que rek moom moo di liggéey bi ñu parparloo mën na am wante xel moo war a jiitu parparloo te xel moom moo di que réew mi ñun ñoo ko bokk su doxee ñun ñoo ko bokk su bonee ñun ñoo ko bokk su amee fitna kenn du mucc kon bokk dañu war a nekk benn te it fexe daal di jublu ci lépp loo xam ne que day tax xol yi ànd. d'abord ni ma ko gisee ñoo anniversaire u ascension Diomaye ak Pastef au pouvoir dafa coïncider ak feetu indépendance donc ñoom pour ñu marquer seen empreinte ci feetu indépendance il faut ñu def lu kenn defutoon avant waaw déjà aussi il faut comme ay gune lañ bokku ñoo nit ñi fi newoon nuñ doon defee feetu indépendance feet bi nag comme dama yeex a ñëw accédé wu ma fii mais gis naa fi yoo xam ni man maa ko njëkk a wax Sénégal bi ma ko waxee xam nga luñ ma wax drone yoo xam ne day arrosé ay tool mais drone yi xeex bëgguñu ko te ku ne xam ne maintenant armée bi bu xeex amee ce sera d'abord une bataille technologique. waaw waaw loolu te li ma gis fii waaw thème bi moom la donc boo bëggee moom sa bopp bëgg a sécuriser sam réew il faut nga am armée bu performante mooy armée bu am matériel de haute technologie te xam niñ koy manipuler loolu nag ça demande des dépenses ils ont dépensé presque 20 milliards 200 milliards bërki démb am na ñu koy kaas mais man je suis d'accord pour cette dépense parce que wolof nee na bala nga ne naam ne fa ku amut jàññi jàmm mënoo dem donc cette souveraineté là d'accord naa ci ni ñu ko defee vraiment loolu moom amu ci lu may wax. Et l'avenir qu'on a rebaptisé l'avenir boulevard Général de Gaulle. xam nga boulevard Général de Gaulle xam naa ko ndax jàng naa ko te yàgg naa France de Gaulle était un raciste et un colonialiste donc colonialiste la raciste la amul place buñ ko fii joxe fii boulevard benn station météo laa gis France ñu tuddee ko Senghor te station bu sori la ak Senghor ni mu mel ak France ak lim defal France fii ba ñoom ñëpp ak gis naa fi ay Robert Lebrun yëpp lañ war a dindi tuddee ko nos héros et nos hommes politiques qui ont servi le Sénégal dans des temps difficiles. munoo am ñëpp yàlla amut ñëpp tabaraka wa taala boo dikkee Sénégal ñii murid lañ ñii tijaan lañ ñii jullit lañ ñii catholique nit ñu àndandoo benn def benn dank ne la yow a amut yàlla tabaraka wa taala amu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko nit munu koo am mais nag fexeel temps boo xam ne bii yaa yor réew mi le maximum de personnes nga rassembler leen autour d'un idéal boo ko defee da nga mën a gouverner sachant que nag il faut aussi nga respecter ñi nga xam ne ànduñoo ak yow seeni droit te ñooñu it xam fu ñu yem parce que il y a ce qu'on appelle le Rubicon boo ko franchiré nag yaa wut jawaab ku wut jawaab bi nag la sëñ Abdoulaye waxoon Touba li ma fiy tere ku ko def loola ci daal na nga xam ne jëf ju dellusi ci borom la.